بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يجزي بالإحسان إحسانا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي المقامات العالية والدرجات السامية والنفس الصافية، شفيعنا يوم الجاثية. صلاة ننال بها عيشة راضية، وعلى آله وصحبه وسلم. فهذه كلمة شكر وامتنان وتهنئة وسلام أقدمها إلى صاحب القلب الطيب، إلى صاحب النفس الأبية، إلى صاحب الابتسامة الفريدة، إلى من حارب وساهم بالكثير من أجل جده الشيخ أحمد بامبا، أعني به أبتي العزيز الموقر المحترم فضيلة الشيخ محمد المنتقى بشير المكي، خليفة العام للطريقة المريدية. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شيخ محمد البشير ابن الشيخ عبد القادر المكي رضي الله عنه ñoo ngi yëkkati kàddu yu tedd yu ànd ak yéene ak yëg-yëg ci biiru bokk goo xam ni la ca yàlla diigal mooy la leen boole ci innamal mu'minuuna ixwa. innamal mu'minuuna ixwa mooy li boole nit ñi ca yàlla. yàlla islaax la ca bëgg, moo tax mu ni fa aslixu daata baynikum. bokk gi nag mooy wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxama, yàlla taqwa la ca bëgg. kon li ñu boole ca yàlla ak li ñu boole ci bokk, ñoo ngi fas yéene yëkkati kàddu yu tedd yu ànd ak yëg-yëgu ruux, ànd ak yéene, ànd ak feeñal ko ci jëmm ju tedd ji toog ci sa wet di sunu kilifa di cheikh Seyd Ahmed si ibnu cheikh alxaaji Abdul Aziz. ñu bàyyi ko ci ku tedd, ku bokk ci yéen ngeen bokk ci moom, ngeen di moom mu yéen, muy mawlaaya cheikh Seyd Aboubacar si ibnu cheikh alxaaji Mouhamadul Mansour xalifatu alaam li tariqati tijaniya. nee na moom lott na ci li xolam ëmb mu jaarale ko ci làmmiñam, moo tax mu am làmmiñu ku mu àbb koo xam ni moom ak cheikh Mouhamadul Muntaqa ñoo ko bokk te mënuñu koo séddoo. muy jëmm ju màndi ci leer, am cër ca yàlla te ñu rafet njott ci moom. di wayjur, di kilifa. Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour nee na jëmm jooju mi ngi àbb làmmiñam, di àbb xolam, di àbb yëg-yëgam
muy rakk ci sëriñ bi te bokk ko ak moom te mënuñu koo séddoo. jëmm jooju mooy kan? mooy jëmm ji potoxlu ci jëmm ji toog ci sunu gannaaw. jëmm jooju nag laa la bëgg a présenter ba noppi te bëgguma la koo présenter ci njureel waaye dama la koo bëgg a présenter ci cër bi ko yàlla defal. jëmm jooju tukki na tukki boo xam ni fa mu jëm tànk du fa yóbbu nit waaye bi mu dellusee wax na nit ñi fu mu demoon waaye laata muy jóg dafa yëg lu yàlla def ci moom. bi mu ko yëgee it ci la yëgee li ko yàlla defal ci ni mu ko def mu ni fataxta ilaahiya alqalba fatxan laduniyan rabbaaniyan ilaahiyan fadlan ci mbaaxam wa minnatan ak ci teranga. ki def loolu wa allamtani sirran mu xamal ma lu ñuy déeyoo te kenn du ko wax bihil qalbu usjida ndekete li ñuy sujootal yàlla ci jë yépp yàlla soxlawul sujootu jë xol bu sujoot la bëgg ci xadara ba mu ni yàlla defal na ma ko mu ne bi ma sujootee nag fa jubtu bisaatal xaqi fi xadaraatihi ci laa xuus mandingu yàlla yi nga xam ne tànk du fa yóbbu nit ba mu jeex tàkk wa xustu ma xuus bixaara nuuri géeju leer yi nga xam ni nit song na ko ba tàyyi lab ca waaye la ma ca tax a mucc mooy mu ayyadan dëgërloo ndëgër laay loo xam ne jógewul ci kenn min ka ci lu dul yow yàlla. tukki boobu nag falaa xadaratun fi bisaati alxaqi illa shahidtu jamalaha falaa xadaratun fi bixaari nuuri illa shahidtu jamalaha. xam ngeen lu ma ko may tusaabiqu lil ashwaaqi dawman muhammada kooku mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy Maodo ibnu Cheikh Seydi El Hadji Abdoul Aziz. jëmm jooju la Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour ab làmmiñam ne ko nuyul ma sa maam Cheikh Ahmadou Bamba ak njabootam sa làmmiñ woowu nag dénkal ma ko Chérif Sidi Ahmed Sy moom la ma Sidi Ahmed jox ne naa ko jottalil. Sëriñ Maodo ne salaamun aleykum ahla tuuba bi yowmikum fa akrim bihi yowman bihi qadima alqutbu wa akrim bihi yowman yatiihu bi nuurihi banu shaabi turran bal kada alsharqu walgarbu fa yowma quduumi alcheikhi ramzi kifaaxina tasaaqata ahlu shirki fantasara alsaxbu كأني به والنور يملأ وجهه يقول إلى التحرير يا أيها الشعب ألا بارك الرحمن في الأهل بعده ليحيي دربا سار قبل به الركب فهذه تحيتي وتلك مودتي أقدمها والروح والجسم والقلب. Cheikh El Hadji Malick Sy ibnu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz nee na maa ngi wuutu Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour di potoxalu ci sama jëmmu rakk ju tedd ji di wax salaamun aleykum ahla Tuuba bi yowmikum ci bis bi waaw salaamun aleykum ahla tuuba bi yowmikum yéen njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba ci bis bu tedd bii nga xam ni bisu wuti la woon waaye bisu am la ndax ci diggante as sabru ak as shukr
la potoxal boppam di wuti ànd ak yàlla waaye dellu si ëndaale yàlla ne santale leen ma ko mu ni fa akrim bihi yawman kaaw teefu tedd nga bésu teranga boo xam ni bihi ca bis boobu xadima la dellu si sëñ Maodo ku yéeme la ataa aqbala xadara zaara taraqa gashiya waafa warada yii yépp dafay firi dikk waaye ataa ku jógewul fu sori lañ koy wax aqbala ku am lu mu bëgg xemmem ko di ko wut lañ koy wax xadara ku ñu invité lañ koy wax zaara ku namm nit di ko seeti lañ koy wax taraqa kuy dox guddi lañ koy wax gashiya koo niwul kaay neewu la maa ngi ñëw ngeen bokk daje kooku lañ koy wax waafa koo joxanteel rendez-vous ngeen war a daje ci yoon lañ koy wax warada ku teenam dëy robineem tëj te mu soxla ndox lañ koy wax mu ne waxuma ak Cheikh Ahmadou Bamba ci yëpp dama ne qadima min makanin baidin alqutbu gis nga ni muy tànnee kalima yi ndax xam ki muy waxal kan la ak xam li mu doon ci moom ba tax xalifa bi ab làmmiñam mu ni wa akrim bihi kaw teefuk tedd nga bis boo xam ni yawman yatiihu kamantaaha fii tiihin wa qaama yajuulu ñan banu shaabi doomu réew mi lu leen tax a gëlëmloo mu ni ñu gëlëm bi nuurihi ci leeru wilaaya Cheikh Ahmadou Bamba turran ñépp laa wax bal li fi nekk sax kada charqu même les occidentaux wal garbu et les orientaux mu ni fa yawma quduumi cheikhi ramzi kifaaxina nee na bisub dellu si maam Cheikh Ahmadou Bamba moo symboliser notre victoire ci bépp xeex boo xam ni engagé woon na ko jàmmaarloog ña amoon xalaat ca yàlla te ñoo ñooy ahlu shirki mu ni bi mu leen gësamee te saaqata rot nañu ba jeex benn par benn ñu ni ko ñan mu ni ahlu shirki ña amoon xalaat ca yàlla ba ñu jeexee takk fan tasara la yeewee ko assax bu ña ko toppoon Cheikh Alhaaji Malick Maodo nee na ka anniya bihi dafa mel na sax dama koo fekkee ndax ni ma koy janeere wan nuuru te leeru wilaaya ga yëm la ma nga fees dell ba ëmb wajhahu kanam ga yaqulu muy wax moom Cheikh Ahmadou Bamba mu mel ni maa ngi dégg kalima ya ila tahriri ya ayuha shaabu yéen doomu réew mi am nañu victoire am nañu liberté kenn ku ci nekk mën na yeeweeku dellu ci bokkam kon Cheikh Alhaaji Malick Sy Maodo nee na ala baraka arrahmanu maa ngi tàllal yàlla loxo mi nga xam ne rus na sëmbërtal barke samp ko fuñ ko miine mu du ko rékkiwaat fil ahli ci njabootu Serigne Touba baadahu gannaawam Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacke li yuxyiya darban baadahu gannaawam Cheikh Mouhamadul Fadil biduni fudul li yuxyiya darban baadahu gannaawam Cheikh Abdoul Ahad Mbacke li yuxyiya darban baadahu gannaawam Serigne Chouaïbou Mbacke li yuxyiya darban baadahu gannaawam Cheikh Abdoul Qadir li yuxyiya darban baadahu gannaawam Serigne Salihu Mbacke li yuxyiya darban baadahu gannaawam Serigne Mouhamadul Amin Baara magam ju tedd ja li yuxyiya darban baadahu gannaawam Serigne Mor Mati Lay li yuxyiya darban baadahu gannaawam ki fi nekk tey muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Bachir darban xàll woo xam ni saara jaaroon na ca bihi ca xàll wa qablu démb ar rak bu gaañu baax ña mooy toogaayu Cheikh Mouhamadul Muntaqa tey Cheikh Alhaaji Malick Sy Maodo nee na fa haadihi lii ma bind
ngeen dégg ko man mu doyee di mii sama baay bii sant ma jottali ko nee na taxiyati moom laa wuutoo xalifa bi di ko nuyul mbokkam ki ko génnul fenn te génn ko fenn wëttil ka li ma waxul nag te ëmb ko ma wëddati uqaddimuha di ko feeñal war ruuxu ci li ma yëg wal jismu ak ñi ko teewe wal qalbu ak yéene kon kàddu yi moom la Cheikh Alhaji Malick Sy Maodo ibnu Cheikh Alhaji Abdoul Aziz wuutoo xalifa bi ndaxañ ko ci jëmm ju tedd ji ci wetu mbokkam xaritam soppeem di rakk ci xalifa bi muy Cheikh Mouhamadul Bachir maamam mooy xaadimul Moustapha waa moom mooy xaadimul xadim sa maam mooy xaadimul Moustapha waaye tey nag yow ci jamono bii ci ëttu Tuubaa bi yaay xaadimul xadim dallu woo noppaluwuloo sëriñ bi nee na mi ngi seedeel sëriñ Mouhamadul Muntaqa njabootam ga ca Tiwaawan di sa njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba dalee ko ca kër baay Cheikh Awa Balla Mbàkke jàpp kër baay Cheikh Marouba Gueye ak lu wër Tiwaawan mi ngi sant njaboot ga fa sëriñ bi am yépp ci seen dal ci seen jàmm ci seen yar ci seen nangoo liggéey ak nangu kilifteef lu mu woote ñanga ca lu mu santaane tere ko bàyyi nañ ko lu mu santaane digle ko ñu def ko kenn jiituwu leen ca gannaaw ba mu la jaalee bokk yi fi faatu yépp yàlla na leen yàlla bokk yërëm di santit ci làmmiñu sëriñ Haj Malick Sy Maodo di ko jaarale ci jëmm ju tedd ji di sunu bàyyi Chérif Sidi Ahmed Sy mbokkam njabootam gi fi ne te alxaaji Sawru Kebe jiite ko alxaaji Abdullahi Kebe ñoom Baye Modou Diouf bu njuufeen ak mag ñooñu ni leen sëriñ Muntaqa téye lu mu ci def yëg na ko mi ngi ko ciy sant di ko ci gërëm di xam ni njaboot gi njabootam lañu njaboot ga ca Tiwaawan njabootam lañu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. koy wax barakallahu mbokk yi ñoo déggandoo noonu kaddu yi nga xam ne Serigne Mouhamadul Habib Sy fa tabarakallahu yëkkat na ko ci turu Serigne Sidi Ahmed Sy nga xam ne muy kaddu yi nga xam ne moom la ko xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour yónnee macha allah taala ngir mu jotal ko Serigne Mouhamadul Muntaqa Bachir Mbacké xalif général de Mouride waaye tamit tabarakallahu mu yebal nag rakkam di porte parole am muy fa tabarakallahu muy tabarakallah sa mu mel ni Serigne Sidi Ahmed Sy moom it wëlbatikul jàkkaarloo caméra macha allah Serigne Sidi Ahmed bu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin mooy bëgg a jël nag kàddu gi ñu déglu ko. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala alhabibi alfatin sayidina wa maulana wa shafiina muhammadin alamin wa ala alihi wa ashaabihi alhaadin almuhtadin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddiini wa ba'd fa haadihi alqasiidatu alwaafiriyatu addaaliya muwajjahatun ila hadrati waarisi jaddihi Ahmad al-Xadiim al-Cheikh Muntaqa Mbacké al-xalifati al-aam lit-taa'ifati al-muriidiyya xafidahu Allahu al-kariim naa'iban fiihaa an al-hadrati al-maalikiyya wa qaa'ilan lahu
سلام ساقه حب ودود إلى من جاءه قوم وفود سلام ساقه حب ودود إلى من جاءه قوم وفود لتعظيم الخديم وشكر رب كريم من يوحده العبيد لتعظيم الخديم وشكر رب كريم من يوحده العبيد مشيعه بتهنئة تحلت جمالا لا تقاربه الخريد مشيعه بتهنئة تحلت جمالا لا تقاربه الخريد وقد عطرتها عطرا زرع هذا بيننا عهد قديم به الآباء كانوا والجدود وهذا بيننا عهد قديم به الآباء كانوا والجدود فلا زال السلام يدوم فينا ويسعد في حيازته المريد فخذ النظم يا من قد ورثت الخديم الجد ذا إرث أكيد فخذ النظم يا من قد ورثت الخديم الجد ذا إرث أكيد صلاة مع سلام للحبيب المفضل من له شيم وجود صلاة مع سلام للحبيب مفضل من له شيم وجود كذاك الآل والأصحاب طرا وهم في الحرب أبطال الجنود حرر اتواوا من لسان الناطق باسم الخليفة العام للطائفة التيجانية الشيخ سيدي أحمد سي عبد العزيز وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.